asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki xaadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Ahmadul Bachir ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moo rakkam Sëriñ Xaalit Mbàkke ak njabootu borom Daarul Muxti gépp di nuyu ak ziyaara cheikh yi borom Daarul Muxti yi taalibeem yi di leen ndokkeel ci bis bii nuy waajal muy màggalu Daarul Muxti mbokk yi dañu dellusiwaat ci dunduk borom Daarul Muxti ci jafe-jafe yi nga xamante ni bi noon bi jëlee Sëriñ Tuubaa ñu def koy sànki yóbbu ko Gabon ñu natt ko 200 nattu ak juróom ñett fukki nattu ak juróom tolloo ak ay baqara borom Daarul Muxti bi mu bàyyee woon njaboot gi moom it natt yu baree bari jànkoonte na ak moom am na fi yetti at yoo xamante ni kër gi mu nekk njabootu Sëriñ Tuubaa gi dañuy bàyyi ba guddi ñu ñëw taal kër gi ci seen kaw bu ñu xëyee sëñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan àndaat ak taalibe yi ñu sañcaat kër gi bi sëriñ bi jógee Gabon ñibb si ñu yóbbu ko gànnaar atum Sëriñ Tuubaa mu mujj ca gànnaar am na xew-xew bu tiis boo xamante ni dal na ci kaw borom Daarul Muxti ak ay taalibeem loolu moo di lan moo di ceddo yi waxante nañu ak sàmm yi muy pël yi ñëw ruur toolu borom Daarul Muxti faat ca ñaari dongo moo na teewul de jëwriñ ñet la ñu jàpp tëj leen yóbbu leen kees ca ëttub attekaay ba muy tribunal bi mu doonoon lu metti woon borom Daarul Muxti ndax Sëriñ Malick Cissé bi nga xamante ni bii bokk na ca ña faatu woon borom Daarul Muxti def na xasida gu gàtt di leen ca ñaanal muy Sëriñ Aliou Guèye ak Sëriñ Malick Cissé ñoom ñaar ñoom la pëlier faat Sëriñ Moussa Ka boo demee ci marché borom Daarul Muxti indi na ko ma ngay wax ni ca mooma at la pëlier xeex fa tool ba jam nañu dongoom ya bisub àllarba ku weddi lii laajal Abibu Gajaga moom ak ca jëwriñ ya sangub waa Gajaga Sëriñ Abibu Gajaga mooy waajuru Sëñ Tuubaa Gajaga ak soxna Xaddi Gajaga mu ni nag bu dul ko nag xar baaxi Mbàkke Mbàkke moo ko seral ndekon Badar ja tekki jam nañ ca pël ya fukk ak lu topp ñële ñu xaañ ñële di daw ñu topp ñaari murit la pël ya rey fa tool ba xare Badar ba sàkku nañ ca yool ba Aliou Guèye saadex la faxwa maata xaroo na faatoom nga bisub talaata fekkoon na Malick Cissé dal di faatu seen taaxi aljana yaaka yaatu ñooñu mooy ñi ñu faat ñañu gaañ nag mu ni jam nañu Mamour soxni tëf Assane Guèye dab nañ njaxab sàmb murit yanaa cey am satu njaay ñu fàddu ngot mu daanu ngot aw yat la ñu xaañ ko Ibrahima Mbuub farkaanu jam nañ ko ab xeej dal di jam Momar Tëw yox ye ni wiib pël yaa nga mel ni ab taw jam nañu Moodu Jong gaaye songoo wallu ga ñëw daroo ki Mbàkke dengoo Mëndumbe Saaxo lañu xaañ Moodu Xëri ñu jam ko sox yay tàkk pël ya di xare pël yu jigéen yaag góor ya naa ayeekam
mag ña di làkk naa murit yi lee gëm wallaay murit ya buñ yoroon balak doom kon kooni fay tey tibbal ma xub doom. booba pël yi dañoo yor ay fetal te dong yi yoruñu ay fetal. sëñ Moussa nag ni keroog sëriñ Mbàkke Buso sëriñ Daam Abdourahman ñootee Badar dekki bi isnimaam daam. moo tax bi borom daaru ñëwee sañ ci Daaru Muxti ba am ay fetal sëñ Moussa Ka nee na waroon na ñëw furli fa Daarul Muxti kon tey balak doom ak lawar weer atte. kon noonu la sëñ Moussa Ka indee xeexu fett boobe nga xamante ni ruural nañu borom Daarul Muxti tooñ ko ba noppi jàpp ay jëwriñam tëj leen. loolu metti woon na ko ba taxoon na mu génn Daarul Manaan doon wutiwaat yeneen i barab ndax moom jàmbaar la woon joo xamante ni mës sa nungu ku ko tooñ waaye nag dañ koo kompaloo ñi fi nekkoon di noonu sëriñ bi ak ñi ñu takkaloon ndombay tànk ji ceddo ñoom ñoo sookale loolu yépp. yàlla dogal nag tubaab yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ndax sëñ Moussa Ka indi na xeex bi waaye xeex bi kenn xamul woon wan waxtu la woon. moo tax may wax ni tubaab yi ña nga doon def loo xamante ni nun la ñu doon liggéeyal ndax rapport bi day budul woon moom kenn du xam xeex ba kañ la xewoon ak wan waxtu la woon. ndax danaa dégg ñuy wax naan pël yi dañoo dem sàmm jaag ya ndekete booba jaag amagul nawet bi da doon doog a door kon gàncax dañoo ji ba pare ñu dugal seeni nag ca biir tool ba. mu am nag rapport boo xamante ni bii ki nga xamante ni moo doon résident bi nekkoon njaareem booba njaareem ci kees la aju ndax province u Bawol bi nga xamante ni njaareem mooy gëble gi atum junne ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett lañ ko sos muy 1908. ki nga xamante ni bii moo nekkoon njaareem rapport bi mu def ci fukki fan ak ñett ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn 1906 di at mi sëriñ bi mujjee def gànnaar ma ngay wax ca rapport ba di wax ni yow gouverneur général boobu Afrique occidentale française muy ki yilifoon AOF booba ma nga Gore mu ni ko maa ngi lay yónnee rapport bi nga xamante ni bi mbir yi xew ci cercle yi nekk Sénégal moom laa lay xamal ci ñetteelu xaaj muy 3e trimestre ci atum 1906. kon suñu demee ci archive AOF te nekk Ndakaaru jamono yooyu danañu fa fekk rapport bii nga xamante ni moo indi xeexu fetto boobe. lan la wax gouverneur ci rapport bi lan la ci bind bi mu ko yónnee gouverneur bu Sénégal moom it di ko jàllali ci gouverneur u AOF daf ko wax ni ko cercle bu Thiès bii de booba njaareem ci cercle bu Thiès la bokk administrateur ba fa nekk mi ngi may xamal ab xeex boo xamante ni bii amoon na ci fukki fan ak ñaar ci weeru sulet le 12 juillet 1906 mu ni ko xeex boobu nag
mu ngi amoon ci Mbàkke booba Daarul Manaan ñoom Mbàkke la ñuy wax. mu ni xeex bi nag mi ngi doxoon ci diggante murit yi sëriñ bu ñuy wax Ibra Faati ak ay pël yoo xamante ni ñu ngi dëkk ci ab village dëkk bu ñuy wax Sobebe boobu nag ci canton Kayel la nekk ci Bawol oriental. mu ni la ko waral nag mooy nagi pël yi di sàmm yi dugg nañu ci toolu taalibe Ibra Faati yi. bi taalibe yi ñëwee nag dàq nañu nag yi ba egg ci campement maanaam fa pël yi dëkk ci wit néewa ngir bëggoon a jàpp nag yooyu nga xamante ni bii ñoo leen ruural. mu ni nag lu ñutu bi nga xamante ni def nañ ko te ki ko def mooy ndaw li nu nekkal njaareem di résident ba la feeñ ca lu ñutu ba muy enquête ba nee na taalibe yi dañoo dàq nag ya ba egg ca pël ga. pël yi taxaw ngir bañ ñu jàpp nag yi nee na ci la taalibe yi walla kenn ca taalibe ya dóor aw yat kenn ca pël yi nga xamante ni taxawoon na ngir bañ ñu jàpp nag ya. nee na bi ñu dóoree pël bi mu daanu di nàcc nag ci la ab xeex juddu. pël ya daal di daw daal di jël seeni fetal ngir génne taalibe yi borom Daaru Muhti muy taalibe Ibra Faati yi ci seen kër gi nga xamante ni mooy wit néew yi te ñu dàq nag yi ba egsi ci kër gi ca la ñu jël ay fetal ngir génne taalibe yi ci seen kër googee. nee na ci loolu la ñu fetal daal di rey ñaari taalibe daal di gaañ ñetti taalibe. loolu la pël yi def taalibe yi waaye nee na taalibe yi itam gaañ nañu fukki pël. bi loolu amee nag li lay wan ni dañ doon xeex borom Daaru Muhti di ko kompaloo. nee na les principaux coupables ont été arrêtés. nee na ñi def loolu jàpp nañu leen te danañu leen déférer yóbbu leen ci kanam ëttub attekaay boobu nga xamante ni bii mooy tribunal. mbokk yi ñaari murit pël yi fetal nañ leen te murit yi de ñoom gaañ lañu def pël ya waaye rey ñu ca kenn. ñan lañu jàpp ndax ñi rey lañu jàpp déedéet taalibey borom Daaru Muhti yi ñoom lañu jàpp sëñ Abibu Gajaga mi nga xamante ni bii moo doon jëwriñ ji. kon nga gis ni parloo dugg na. mu ni nag li ci gën a tee yéeme ubbi nañu ci ak yalu ab lu ñutu maanaam ab enquête bopp ci suuf lañ ko jaarale. lan la ñuy enquête mooy mbir moomu ba muy xew lan moo ci doon taxawaayu Ibra Faati maanaam xeex bi muy xew lan moo ci doon taxawaayu borom Daaru Muhti. mu ni nag ci lu ñutu boobu nga xamante ni ci ak yàlla lañ ko def pël yi xamle nañu ni moom Ibra Faati ñoom pël yi gis nañu ko mu nekk ci gannaaw murit yi di leen excité maanaam di leen kañ di leen wax songu leen waaye nee na loolu yi de murit yi weddi nañu ko nee nañu
xeex bi muy am Ibra Faati muy borom Daaru Muxti fekkiwu ko sax ba di leen kañ mu ni nag kon danañu leen yóbbu ñoom ñi ñu jàpp danañu leen yóbbu kees ca tribunal ba. Ibra Faati it muy borom Daaru Muxti danañu ko woo ca tribunal ba ngir tuuma yi nga xamante ni bii tuumal nañ ko wax ni moo sookale xeex ba moo doon soññu dong yi naan leen songu leen pël yi. kon li ma doon wax ni ab complot la woon ndax borom Daaru Muxti faatul wala ay dongoom faatuñu benn pël te pël yi de faat nañu ci dongo ya ñaari dongo gaañ ña ca des ña faat ñu bàyyi leen ña faatut ñu jàpp leen tëj leen waaye ba ñu leen yóbboo tribunal woo borom Daaru Muxti ba ñu ñëwee li tubaab di wax non-lieu lañu leen defal. sëñ Moussa Ka am na fu mu koy wax ni gisub keroog yàlla seral solom sa ci darajey sëriñ bi maanaam ba ñu demee tribunal sunu borom moo dogal dañ leen a bàyyi ni leen topp ñu leen dara. kon liñ ciy mën a jànge mooy taalibe ji nañu seeni tool ba gàncax gi rafet sàmm yee ñëw dugal ca seeni nag taalibe yi dàq nag ya ba ca pël ga ñu bëggoon leen a jàpp yeew pël ya taxaw ñu xeex ak ñoom pël yi génne ay fetal te ñoom yoruñu woon ay fetal faat ci ñoom ñaar gaañ ci itam ab lim. sëriñ Allou Guèye lañu faat ak sëriñ Malick Cissé gaañ ña ca des ñu jàpp murid ya bàyyi ñi nga xamante ni bii ñoo faat. mbokk yi kon loolu yi dama ko doon indi ngir wane ni borom Daaru Muxti ndeysaan lu nekk daj na ko te lu ko waraloon mooy wóolu gu ko Serigne Touba wóolu def ko loxoom ndeyjooram fu Serigne Touba nekkul mu nekkal ko fa ba muy dem Gabon moom la bàyyee woon njaboot gi ak yoon wi ba mu ngi dellu gànnaar bañ ko yóbbu gànnaar it moom la bàyyee yoon wi ak njaboot gi atam mu mujj gànnaar nga xamante ni bii ca déwén sa di 1907 ci la sëriñ bi dellu si Sénégal ñu yóbbu ko Thièyène. kon xew-xew bi mi ngi xewoon ci fukki fan ak ñaar ci weeru juillet 1906 sëriñ Allou Guèye moom ci wàcc ab liggéey ak sëriñ Malick Cissé loolu sëñ Moussa Ka wax ni seen taaxi àjjana yaaka yaatu wallahi àjjana lañ jëm ndax ñoom dañu leen a boom te boom googee de borom Daaru Muxti naqarlu na ko metti na ko ba tax ndeysaan li mu bind ci xasida bariwut waaye def na ak xasida ko mu matee ñeenti bayitit ëpp ko ngir ñaanal dongom yooyee ñu faat. bokk yi kon lii laa indi woon rek ci wane ni borom Daaru Muxti lu nekk daj na ko ngir liggéeyal Serigne Touba kon noo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf.